وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi saxoo suñu site bii di Moubabaraka TV. ginnaaw bi ñu leen nuyu ziar leen di leen baalu àq ci feet bi ñu bàyyi ko di leen baal di ñaan sama borom boole ñu baal ñun ñëpp di ñaan itam yal na yàlla dogal ñu yàgg ko fekkee ko ak wér ak kartan ak mën-mën te mu boole ñu bokk ci ñu koy woor mu boole itam ñu bokk ci ñuy nangul seeni koor ci barke alquranul karim barke salatu fatih. tey nag ñu dikk ak yéen beneen leçon ci leçon yi nga xamante ni baaxoon na di fi jaar ci site bii di Moubabaraka TV. suñu leçon tey bi nag def nañ ko comme ni ñu ko daan defee, bind ko en anglais après traduire ko itam ci arabe. li ko waral mu nekkul lenn lu rut ngir mu gën a neexu comprendre ci ñenn ñi. voilà, leçon bi nag ñoo mu ngi ni nekk ay baat yu am solo yoo xamante ni daanaka bët bu set nit dina ko jëfandikoo ci jëfandikoo waayam ci jour bi. kon mun nañu tàmbali leçon bi nag ñu ngi koy dalee ci baat bi ñuy wax policeman. policeman moom mooy policier. ñaareel bi moom mooy docteur buñ ko waxee moom mooy docteur. ñetteel bi moom mooy dentiste moom mooy ki nga xamante ni moom mooy faj wàllu bëñ, mooy docteur bi nga xamante ni mooy faj bëñ. bis toppaat moom mooy noos moom mooy koo xamante ni moom lañu tuddee mu marit, mooy ki nga xamante ni moom mooy saytu wàllu noos, mooy ki nga xamante ni daal ci gàttal moom mooy nekk ci hôpital bi di faj xale yi. ci gàttal nekk ci hôpital di faj xale yi. am nañ ba tey faama moom mooy baykat, mooy ki nekk ci àll bi di bay wala ki bay daal ci kër gi mooy baykat. ñi amaat student moom mooy taalibe wala étudiant. voilà, ñi am soldier moom mooy militaire. tuwaayda moom mooy commerçant. kon mën nañ ci jaaraat policeman, doctor, dentiste, nurse, farmer, student, soldier, tuwaayda. léegi ñu ñëw ci exemple yi ngir mu gën a neexu comprendre. premier exemple bi
daf ne my brother is a policeman. My brother is a policeman. My brother is a policeman. Sama mag bi policier la. Sama mag bi policier la. Deuxième exemple bi daf ne I want to be a doctor. I want to be a doctor. I want to be a doctor. Man dama bëgg nekk docteur. Man dama bëgg nekk docteur. I want to be a doctor. Man dama bëgg nekk docteur. Troisième exemple mu ne is your mother a dentist? Is your mother a dentist? Is your mother a dentist? Ndax sa yaay dentiste la. Ndax sa yaay dentiste la maanaam ndax sa yaay docteur la boo xamante ni moom mooy faj wàllu bëñ. Is your mother a dentist? beneen exemple na no she is a nurse. No she is a nurse. No she is a nurse. mu ne ko déedéet moom mu marid la maanaam moom wàllu noos lay saytu mooy moom sage-femme la bu nekk ci hôpital bi di saytu xale yi. non déedéet she is a nurse. beneen exemple mu ne my father is a farmer. My father is a farmer. Man sama papa baykat la. Man sama papa baykat la. beneen exemple ci exemple yi mu ne I am a student. I am a student. I am a student. Man élève la. Man élève la. Man élève la. ñu ñëw ba tey ci exemple yi mu ne my big brother is a soldier. My big brother is a soldier. My big brother is a soldier. Sama grand frère bi militaire la. Sama grand frère bi militaire la. beneen exemple bu mujj ci exemple yi mu ne my friend is a twide. My friend is a twide. Sama xarit bi commerçant la. Sama xarit bi commerçant la. léegi ñi liiraat ko beneen yoon. My brother is a policeman. My brother is a policeman. My brother is a policeman. I want to be a doctor. I want to be a doctor. I want to be a doctor. Is your mother a dentist? Is your mother a dentist? Is your mother a dentist? No, she is a nurse. No, she is a nurse. No, she is a nurse. My father is a farmer. My father is a farmer. My father is a farmer. I'm a student. I'm a student. I'm a student. I'm a student. My big brother is a soldier. My big brother is a soldier. My big brother is a soldier. My friend is a trader. My friend is a trader. My friend is a trader. kon lii moo nekkoon suñu leçon bi di leen dig daje ba beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen ci beneen leçon ci leçon yi incha allah jërë ngeen jëf